aousubillahi min asheytaani irajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiya baxda asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw bu nu santee yàlla julli ci yonantam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq te di leen baal àq di leen ñaanal di sakku ci yéen ñaan di ñaanal sëriñ Tuubaa Seex Saalihu yàlla dolli ay ngërëmam ak leeram ca barsàqil muhammadiya di ñaanal Seex Muhammadul Murtada suñ borom defal ko riddan wa rahmatan min allahil badi te ñaan googu ñu ngi ci yéene wala bépp doomi Seexul Xaddim bu góor ak bu jigéen di ñaan yàlla dolli seeni ngërëm di ñaanal bu baax a baax xalifa général de Mouride Seex Muhammadul Muntaxa di ñaan yàlla sàmm ko te wéral ko te guddal aw fanam di siyaare baax ñaanal sëriñ Seexuna Mbàkke mu sëriñ Abdou Lahad yàlla na ko yàlla defal aw fan wu gudd ak wér di siyaare bu baax a baax tamit sëriñ Moustapha Xasida di ñaan yàlla sàmm ko te wéral ko di siyaare baax sëriñ Abo Mbàkke moom soxna May Kubra di ko ñaanal fan wu gudd ak wér di siyaare bu baax sëriñ Sam Mbàkke moom sëñ Mbàkke Astu di ñaan yàlla sàmm ko te wéral ko di siyaare bu baax sëriñ Cheikh Abdou Mbàkke Daaru Salaam di siyaare bu baax a baax tamit njaboot ak sëriñ Jiili Mbàkke moom sëriñ Moodu Maamun di siyaare bu baax a baax tamit sëriñ Siidi moom sëriñ Amidou di ko ñaanal fan wu gudd ak wér di siyaare bu baax a baax tamit sëriñ Omar Mbàkke mu sëriñ Abdourahman di ñaan yàlla sàmm ko te wéral ko noonu la ñuy siyaare baax soxna Barakatu Buso ñu gën koo xam ci soxna Gàdd moom soxna moomi di ñaan yàlla defal ko fan wu gudd lool ak wér ak mboolem njabootuk soxna moomi natu Mbàkke gi di siyaare baax sëriñ Abdul Karim Mbàkke moom Seex Mamadou Fadal di ñaan yàlla sàmm ko te wéral ko waaye di siyaare baax alxaaji Abdul Fata moom sëriñ Fallilu di ñaan yàlla na ko yàlla di sàmm te may ko fan wu gudd te wér ak ngërëmal Seexul Xadim di siyaare bu baax a baax tamit sëriñ Mouhamadou Lo Ngaabu ak mboolem njabootuk soxna Mbeen Ngaabu gépp bàyyiwunu kenn ni la ñuy siyaare di ñaanal sunu xarit ba soxna Bintuloo yal na ko yàlla jéggal yërëm ko tàbbal ko àjjanay firdaws waaye di siyaare baax soxna May moom sëriñ Abdul Xaadir di ñaan yàlla na ko yàlla sàmm te wéral ko ci mu nekk ci kër sëñ Abdou Baaxe Masamba ak mboolem njabootam ñëpp di siyaare baax Baye Modou Dieng Touba 28 mi nam dekko ñu ngi koy siyaare bu baax di siyaare baax sëriñ Basiiru Sorong ñu ngi koy siyaare ak Modou Touré bàyyiwun kenn ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare mbokk yi tey dañuy dellu si ci sunu taxaw seetlu yu nu baaxoo def Modou Diop Thiat moo nekk ci xarala gi tey taxaw seetlu bi dañoo bëgg a nettali benn xista wala benn histoire boo xam ne mu ngi amoon ci jamono yi Seydina Omar xista boobu nag nettaliwun ko rek ngir ñu naa askay wala ñu ne cëy déedéet du xista yooyu bokkut ak xista yooyu xista Fallou Galass lay bii xista day jàngale taarix la boo xamante ni nit ku nekk mën nga ci am loo ci gisee Fall nag sama xarit la maa ngi gis nit ñi duñ boole waaye sama xarit la sama sëriñ lay tamit di siyaare bu baax a baax Seydina Hamsatu Mbàkke son bu di ko ñaanal fanu gudd ak wér ak ngërëmal sëñ Bàmba te bu yàlla nangoo suñu ñaan fulal na ko ba mu toll ni pepp suuf yi ak duusi gi ndoxam taw jamonoy Seydina Omar dafa am jamono yoo xamante ni ci waxtu ngoon am ñaari xale yoo xamante ni danoo jàpp genn góor jiital ko di ko indi ci Seydina Omar bi nu dikkee ba ci Seydina Omar laaj leen waa lii lan la ñu ne ko góor gi kat dafa rey sunu baay moo tax ñu indi ko Seydina Omar laaj góor gi ne ko ndax lii xale yi wax dëgg la mu ne ko waaw man damaa rey seen baay mu ne ko lu ngeen jote mu ne ko moom kat dafa dugal giléemam ci sama tool yi giléem ma ko doon sànni aw xeer ma sànni ko xeer mu dal ko far mu doxe ca faatu Seydina Omar ne ko ndax xam nga li lislaam wax ci ku rey mu ne ko waaw mu ne ko kon de dañ lay rey wala boog daal di laaj xale yi daan ne ko ndax baal ngeen ko baal góor gi ñu ne ko déedéet ñun koy ku rey sunu baay dañ lay rey rek waaye duñ la baal Seydina Omar daal di wax sëñ bi ne ko yow de dañ lay rey mu ne ko waaw waaye bëggoon naa de ngeen jéggal ma dem sama kër ndax sama njaboot de waat naa ci yàlla ne fi ñu toll luñ lekk maa leen ko war a jox te xam naa ne yu amuñu ko yorunu ko
ma bëggoon ngeen dem ma jox leen lu nu lekk ngeen may ma ay fan yu ndaw ma dellu siwaat fii ñëw. mu ne ko Seydina Omar ne ko yow loolu xamunu foo dëkk xamunu la boo demee dellu siwaatoo nan la ni def àq ki nga rey ak kan moo la mën a garanté. waa ji daal di sëgg bi mu sëggee amul kenn ku ko garanté. Seydina Omar xool ci mbooloo mi ne ku ko mën a garanté. Abu Sarr jóg ca taxawaay ba ci yàgg ga mu yàgg ci lislaam daal di tàllal loxoom ne Seydina Omar mën naa koo garanté. Seydina Omar ne ko Abu Sarr mbaadu dangaa xam cofeel gi ma am ci yow moo tax nga bëgg koo garanté ak bëgg gi ma la bëgg. xanaa xamoo ni kii bu fekkee ñëwut dama lay rey de. mu ne ko baax na wéeru naa ci yàlla. mu ne waa ji kon mën ngaa dem may naa la 3 fan yoo xamante ni yu ànd ak seeni bëccëg la bu 3 fan yi jotee nag na nga dellu si fii ci àtte bi. waa ji daal di dem xale yi dem. Seydina Omar jox leen 3 fan ci ngoon na ngeen ñëw fii bu jant bi duggee ngeen ñëw ñu wéyal seen àq yéen xale yi ak àtte bi ak Abu Sarr. waaja dem bi mu demee jox waa këram lu nu lekk ak yépp yàlla dogal bi 3 fan yi matee Seydina Omar yu yéenelu ci Madina ne ñépp génn dafa am kun war a àtte rey. bi demee ba 3 fan yi mat ba ca bëccëg ñépp ñëw ñépp ne weret ci kaw Seydina Omar toog ci peggam ci jàkkay Madina ja. Seydina Omar di xool di xaar waa ji. xale yi rayoon seen baay ñëw na. Abu Sarr ñëw na. mboolem ñi war a fekk àtte bi ñoom ñépp ñëw nañ. ñu toog bi nu toogee noonu Seydina Omar di laaj Abu Sarr ne ko ana sa waa ji ñëwagul. mu ne ko ñëwagul de. nees tuuti bu nu toogee toog ab diir rek daal ne waaw Abu Sarr sa waa ji ana ñëwagul. Abu Sarr moom xam naa ne mi ngi tiitaange loo xamante ni ndax xam na ne waa ji xamut fu mu dëkk te bu waa ji ñëwut moom la Seydina Omar di rey te xam na Seydina Omar ci ni mu mel. waaye Seydina jant bi lu mu gën a xong di lang rek Seydina Abu Sarr mi ngi mel ni ku yanu asamaan si ndax xam na ne tey jii mën naa am bakkanam ci ngoon ak tey gii ci lay génn àdduna ndax Seydina Omar dina wéyal àtte bi. ñu toog ba daanaka li ci des ay simili waxuma ay minutes waaye ay simili moo des ngir ñu wéyal àtte bi. ay minutes yu ndaw moo des ngir ñu wéyal àtte bi. yenn saa yi Seydina Omar Seydina Abu Sarr yenn saa yi mu xiini xool penku xool saw xool ba xam waa ji mi ngi ñëw wala ñëwut. ba mu des ay minutes yu gàtt ba jant bi xonq Seydina Omar daal di ne Abu Sarr àtte bi dañu ngi koy bëgg a wéyal ginnaaw sa waa ji ñëwul dañu ngi wéyal àtte bi. bi nu Abu Sarr demee ba gën a jege Seydina Omar ñu jëkki-jëkki seen benn xale bu góor benn waaye buy daw di tàllal loxo mbooloo mi naa di tàllal loxo bi ndekete waaju mooy daw di ñëw bi si. Seydina Abu Sarr mel ni ku nu teggal asamaan si. waa ji daal di ñëw daal di sukk ci Seydina Omar. Seydina Omar daal di ne ko waaw yow lan moo la indi yow de boo ñëwul woon it kenn xamut foo dëkk kenn du la jël si mënoo woon lu tax nga ñëwaat. mu ne ko man de damaa xam ne mbir mi diggaalewuma ko yow yàlla sunu borom tabaaraka wa taala laa ko séqaloon moom la taxoon ma dellu si ak kii nga xam ne moo ma garanté woon ngir ma ñëw wéyal àtte boobu. Seydina Omar xam ne nag tase naa ak waaja mu daal di laaj Abu Sarr ne ko waa Abu Sarr lu tax nga garanté woon waa ji te yow xamoo fan la dëkk xamoo kan nan la tudd xamoo ko. mu ne ko man de li tax ma garanté woon ko dama xooloon ci moom gis melaw jullit nekk ci moom kon foofu liñ ciy dégg melaw jullit ndekete jullit am na melaw lu muy xame ne kii ab jullit la am na ay màndarga yu war a nekk wala ay signes yu nekk ci moom ñu xam ne ab jullit la rawatina nag bu dee jullit bu jigéen moom war na noo xam màndargam yu bari. kanamam du wàcc ay cëram
du léttoo mees du xeesal ñu leen ñëw ci lool sax Seydina Abu Omar daa di wax daa di ne ko kon de àtte bi rek lañuy daa di wéyal daa di wax yow daa di koy laaj ko dëgg-dëgg ne ko waaw lan nga ne lan moo tax nga ñëw mu ne ko man de damay bañ ñu ne jullit yi lu nu dëlante ci seen biir duñu ko wax te jikkoy naafeqkat ñett la mooy koo xamante nii boo dëlee doo ko def te loolu bëgguma ñu dem ñu ne jullit yi lu nu dëlante bu nu dëlantee duñ def loolu. Abu Sarr Seydina Omar dafa xool xale yi sax ne leen waa yéen lan ngeen wax ci àtte bi ñu ne ko ñun kat li nu wax mooy jéggal nañ ko Seydina Omar bi muy wax loolu bi muy laaj xale yi ak bëgg wéyal àtte bi rangoñ yi mi ngi fas ci sikkim bi ndax xam ne dafa nar a wéyal àtte bi daal di wax waa ji ne ko waa yow lan moo tax nga ñëw nga ne mu ne ko man de li tax ma ñëw damay bañ ñu ne jullit yi bu nu dëlantee dootu nu ko def damay bañ loolu ficci koo ci man ak jeexee ci man moo tax man ma dikk te xam naa ne mbir mii kat du ma mbirum Seydina Omar ak waa ji waaye mbirum yàlla la moo taxoon ma dellu si waat ñëw yàlla laa doon diggaaleel. Seydina mu laaj Abu Sarr ne ko waa yow lu tax nga garanti woon kii nga ne mu ne ko man de damay bañ ñu ne jullit yi def njëkk dafa jeex ci ñoom maanaam ku leen defal njëkk ku defal njëkk benn jullit dafa jeex loolu na nag laa doon sàmm ba bañ ñu ne jullit yi loolu jeex na ci ñoom moo tax ma defaloon ko njëkk lii. Seydina Omar geestu xale yi ne leen waaw yéen lan moo tax ngeen baal góor gi mu rey seen baay ñu ne ko ñun kat li tax ñu baal ko mooy dañuy wax ne dañuy bañ ñu ne jullit yi njéggale dafay jeex maanaam jéggale ñu tooñ la nga fayu ñu tooñ la nga mën a jéggale loolu dafa jeex ci jullit yi loolu la ñuy bañ ñu ne gone yi jéggale amatul te loola dañuy bañ mu doxe bunt boobu fàtte ci ñun moo tax ñu sikkarti bunt boobu xam ne bunt boobu ba léegi mi nga am. Seydina Omar xool gone yi ne leen jërëgeen jëf seen jéggal gi am na solo daal ne Abu Sarr def nga lu rafetati def nga lu jullit war a def daal di ne ko yow mii tamit de waa ji ñëwaat def nga loo xamante ni moom rek la lislaam santaane. mbokk yi xissa baa ngi noonu luñ ci war a déggee liñ ci war a déggee mooy ndekete jullit bu nekk war nga boo demee ba gis sa mbokkam jullit ak dañ koy tàmbale jullit bi war na ak lu mu metti metti rek lu mbir metti metti dal ci kawam na wax dëgg gi ndax kooko tey bu ne woon Seydina Omar rëyuma ko wax ñooñu lijjanti yooyu yëpp mën naa fexe ba yeey ay gone xam magam jëm ak i gone mën naa fexe ba yeey leen ne leen nangam waaye moom dafa ñemee dëgg gi nga xam ne dëgg gi te wolof yi dañuy wax ne dëgg du wàññi wërsëg du gàttalu fan te xanaa gëm ngeen ko ci waa ji dëgg gi wàññiwut wërsëgam dem na joxe ji dépasse ca këram te bi mu dikkee dafa wax Seydina Omar ne ko gone yee nag ñoom laa fa bàyyi ña nga mel ne ay picc yu ndaw ay picc yu ndaw yu boof ci seen peggu yaay maanaam ginaar yooyu nga xam ne ginaar gi boof ay doomam nee na noonu lan mel noonu laa leen bàyyee waaye ànd ak loolu lépp Seydina Omar moom mi ngi jooy ndax yërmande gi ak ñeewante gi te xamut fan lay jaar waa ji daal di wax loolu mu ne ko man kat loolu rek moo tax ma ñëw mu daal di gestuwaat Abu Sarr liñ ci war a jàng Abu Sarr mi nga xam ne moo mën a garanté nit te moom de wax dëgg yàlla mbir mi du mbirum xaalis moom war a garanté wala bu ñëwul ñu jël alalam waaye bu ñëwul bakkanam la ñuy jël ndax benn jullit dina jël bakkanam taylee ko mbokkanam jullitam te yàlla rek tax te yàlla rek suñ borom tabaraka wa taala tax kooko de wax dëgg si yàlla xam ngeen ne de la mu def koo xamante ni bu kiy ñëwut sa bakkanay rot maanaam doo ñàkk sa alal doo ne sama bien yi laa ñàkk sama tabax li ma ko garanté woon waaye yow bakkan nga garanté woon liñ ci war a jàng mooy ndekete bakkan gënul bakkan moo tax alxuraan di wax ne nafsi bi nafsi képp koo xamante ni rey nga bakkan rek dana rey sa bakkan képp ku rey benn bakkan dafa mel ni rey nga bakkan yépp dañuy wax ne nit ki su fekkee ne dañ koo tiim
masala dañ koo tiim moom ay nit ne ko da ngay rey diw sàngam wala ñu rey la moom bu reyee diw sàngam dafa xarun dafa def lu ñaaw, dafa def bàkkaar bu rëy ndax bakkanam bi gënul bakkanu waa ji mu rey te moom buñ ko ranee rey wërta sàmm bakkanam bay rey ay nit. moo tax bu la ay nit tàncoon wala dara ne la dañ lay rey boo rëyut diw sàngam lay sa àtte ak la lislaam ak ci maandute mooy nan la rey waaye bu rey jàmbur yow. lislaam kay li mu d'accord mooy ku la nar a rey nga rey ko, waaye reyal diw sàngam wala ñu rey la loolu lislaam moom ndax yow sa bakkan bi gënut bakkanu waajee ngay rey. mbokk yi foofu dinañ fi jànge loolu ndekete jullit yi ba léegi ñu ngi des ci kaw suuf. xale yi nga xam ne ñoo jéggale ndekete jéggale kat mën naa dindi lu bare lu naroon a am. moo tax nit ki suñu reyee ay waajuram moom rek moo am àqi, ay mbokkam rek ñoo am àqi jéggal ko. buñ ko jéggalee àtte bi jeex na moom ci wàllu lislaam. xanaa la ca desaat kay mooy ëllëg yomal xiyaam waa ji yaag waa ji yéen, waaye bu dee mbokk yi baale moom libre nga, am nga liberté. mooy tey rey nga bàyyi jàmbur, ay doomam ak i mbokkam yépp taxaw ne la baal nan la. bu dee ci lislaam moom jeex na, kenn du la topp dara, doo joxe déye, doo joxe dara wala bokk. waaye la ca desaat mooy ëllëg yomal xiyaam nag yaag waa ji nga rayoon moom loolu desaat na beneen lijjanti. waaye fii moom libre nga ci nii, mën ngaa doxi say soxla, mën nan laa bañ a rey. ñooña buñ taxawoon ne la dañ lay rey, dañuy rey ku rey su mbaa ñu rey la, dañ lay rey. waaye buñ la baalee moom libre nga pour dem. foofu li nga fiy déggee Seydina Omar bi mu dikkee, bi mu téyee dossier bi néew ki tàbbi ci loxoom, laajut waa ji fan nga bokk, laajut fan nga dëkk, laaju ko ci ban famille. ndax yenn saa yi ñiy àtte dina laaj foo bokk ak ndax dangaa bokk ci parti sàngam, dangaa bokk ci askan sàngam ak xeet sàngam. bu dee foofu nga bokk moom daanaka mën na noo bàyyi noonu, dossier bi moom mën naa cee teg sama loxo ak dossier bi mën nañ koo rof suñu. waaye Seydina Omar ci matam xam ne mbir mii du mbirum Seydina Omar rek, waaye mbirum yàlla la te daf ko war a lijjal ku nekk mu jox la sa àq. moo tax Seydina Omar doxale ci mbir mi noonu. bu doon keneen mën naa nekk di laaj kii kat daa bokk ci famille sàngam wala fan la dëkk wala nangam wala dossier yu bari maa ci teg sama conca, moom bokkut ak ñooñu di teg seen conca. Seydina Omar dafa yëkkati dossier bi jox ko àqam. waaye gis nga yàlla mi nga xam ne moom mbir yépp ci moom lay àttewu, mooy lijjanti yépp, mbir yépp lijjanti na ko ba ci ku nekk jël sa àq. ndax li ngay xam mbokk mi mooy ki faatu kenn mënu koo delloosiwaat. amul benn effort bu nu mën a def ba génn ba delloosi ko, benn effort ba delloosi ko. te yàlla ci sunu borom tabaaraka wa taala tuddoon na ne waa ji ci li lay dee. kon nanu yëg ne ay jullit lan, nattu yi dal ci sunu kaw dañ koo war a recevoir. recevoir gi mooy lan? mooy ñu nangu dogal bi yàlla benn bi njëkk, benn bi ci des ñu muñ xam ne yàlla moom moo nu joxoon mbir mi te jëlaat na ko. waaye nag teewul mbir mu nekk nag bu dikkee nan ko lijjanti teg ko ci yoon. mbokk yi jullit yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci kippaaram lan yaroo. yonente bee leen jàngal alxuraan ji ñuy jàng tey, yonente bee leen jàngal tey sunna si ñuy jàng, moo leen jàngal tawhid. alxuraan jooju ñu doon jàng moom lañu saxaba yi indil ban jot ci. sunna soosay ñu daan àttewoo moom lañu saxaba yi indil ba nu jot ci. maandu googee ñu leen yonante bi yare woon moom lañu indil, yar booba lañu indil. moo tax Sëñ Tuubaa di wax ne saxaba yi ñooy seen baay. kon mbokk yi la defar ñooña ba nu yor jikko yu rafet yi, loola ba léegi moo fi nekk. kon nanu seetaat vérifié waat sunu bopp jikko yi, jàngaat bu baax dundu salafu saalihin, dundu saxaaba yi ña yoro woon ci yonante ba, ya daan dal ci seeni kaw yu bari mooy dalaat ci sunu kaw, te ñoom daawut indi benn problème, daanañ ko lijjanti mu jeex, ku nekk doxe sa soxla, ku nekk continuer ci sa jaamu yàlla. ñun nag problème day am, ñu nekk fexe kañ la ñuy jël tey, ndax bu doon suñu jamono yi da nga jël ab avocat, kii jël avocat, kii jël avocat, ku nekk jël avocat bi mbir mii muy wax di ci taxaw ne maa yore dossier bi moo ko xam, fekk ne xamu ci dara. siis ba yor mbir ma sax di ko àtte mën naa am sax xamu ci lu bari. te mbir yi yépp nag waxoon naa ko ca jataay bële passé, mbir yi yépp lu nu àtte fii dañ ko àttewaat ci kanam suñu borom. mbokk yi nanu jàngaat dundu saxaba yi, jàng seen histoire te seen jikko yooyu ñu bañ koo jëlaale ko. li ñuy wax na al ulama warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñoo doon yonante yi. du fiq beeg naxu weeg balaaxa bi rek lan doon, waaye dañoo dolliwaale seen jikko ju rafet janu yore woon. feeg dolliwaale woo jikko yooyu ñu doon ñu yorewaale woon, xamal ne yow saahir ji rek nga yor waaye jëroo baatin bi. te loolu nag dafa mel ne moo ne bari ne gàññ.
kon mbokk yi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. lii moo doonoon xissa bi, lu ci jub yàlla la, lu ci dëng ci ñun la. ñu ngi sant ñëpp di gërëm di leen jox daje ci yeneen i jataay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.